أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam di sant yàlla sunu borom di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikhna al Xadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi te mooy Cheikhna al Xadim fii maqarrihi wa mamarrihi wa duyóori ñu tolloon nag ci ñaar fukkeelu dëkk ak ñett te mooy Mbàkke Bari ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon ca bànn be wax nañ ci lu yaatu kon nag ñu wéyal ko ba tey ci Mbàkke Bari kon ñu deltuwaat rek maanaam nag ñu delluwaat ci fi ñu nekkoon sànq te mooy di jéem a leeral sëriñ bi ni mu sance bërëb bii di Mbàkke Bari ak sabab yi nga xam ne moo waral mu sanc ko kon bi nga xamee ne ak jaxasoo gu metti am na ci diggante dongo yi nekkoon Tuuba nga xam ne pour nga ràññeetle ñi ci am soxna ak ñi ci jàng xam-xam ak ñi ci jàng alxuraan ak ñi nga xam ne dañuy nekk di tërbiyu kese liggéey kese pour nga ràññeel leneen day jafe ndax dañoo jaxasoo lool bi lii amee nag ci la sëriñ bi nag diisoo ak doomi nijaayam di doomi bàjjanam di boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko di sëriñ Mbàkke Buso sëriñ bi diisoo ak moom nag ci mbir moomu nga xam ne am na te mooy jaxasoo gu metti googu ci biir taalibe yi sëriñ bit bi mu diisoo ak sëriñ Mbàkke Buso wax na gaaral na sëriñ Mbàkke Buso li nga xam ne gis na ko moom sëriñ bi ne mën naa régler jafe-jafe bi te mooy sëriñ Ibra Faati di maam Cerno ak sëriñ Abdourahman Lo ànd ak moom dem Jolof su ko defee bu ñu demee ñoom ñuy jàngale alxuraan xam-xam waaw sëriñ Mbàkke Buso moom des Tuuba nekk koo xam ne daal mooy nekk magum njaboot gi waaw su ko defee doon daal ki nga xam ne daal balay kenn agsi ci sëñ bi ci moom la ñuy jaar diisoog moom ba bu ca àndee rek bu ko defee kuy dem ci sëñ bi mën a dem ci sëñ bi ci moom daal la ñuy jaaree bi nga xam ne sëriñ bi wax na loolu sëñ Mbàkke Buso ànd ak sëriñ bi ci loolu ba noppi nag di dox nag pour amal loolu waaye nag dox ko fés waaw nga xam day mel ne ña ko xam daal mooy ñi nga xam ne ñooy ñi jege sëriñ bi lool doon ay xejam waaw waaye mbooloo mépp taxut sax ñu xam sëriñ bi loolu mu bëgg ak noonu nga xam ne moom la ko tërale boo ko sëriñ Mbàkke Buso jamono boobu nag ki nga xam ne mooy nijaay sëriñ bi di sëriñ Busoobe nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi lool am ci moom ak ñeewante bëgg goo xam ne ak ñeewante goo xam ne daal mën su ko melal sëriñ Busoobe moomu ca yooyu jamono mi ngi doon dund te it comme ni ma ko waxee bëggul rek lu sëriñ bi ne ci jàmm rek am sécurité amuk dal loolu nag tax na bi nga xamee ne wax nañ ko lii sëriñ bi nar bëgg ko def mu daal di teel a junj sëriñ bi nag danse yi nga xam ne am na ci gox boobu te mooy Jolof nga xam ne sëriñ bi dafa bëgg a dem sëriñ Busoobe teel ko junj ndax boobu fekk na waa Jolof ña fa dëkke woon doon ay buur ak ay jaraaf ñu ci bari dañoo amoon daal ak fiir ak mbañeel laal ci diine ak ñi nga xam ne ñooy niti diine yi rawatina moom sëñ bi ci boppam ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom doon ay taalibe sëñ Busoobe teel naa junj sëriñ bi loolu wax ko leeral ko kon day mel ne kon loolu mooy li sabab sëriñ bi sañ ci Mbàkke Bari comme noonu ma ko waxee jaxasoo googu nga xam ne am na ba metti lool ci wàllu saaxir daal saaxir si loolu mooy maanaam sababu saaxir bi waaye nag bu dee ci wàllu baatin mënees na cee waxtaan ndax maa ngi jële ci xutba ci waxtaan woo xam ne sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Tuuba nekk ñetteelu xalifaam moo ko doon def
waxtaan woowu sëñ bi laa da ci doon waxtaan ci sëriñ bi ak tukki géej gi ak li waral tukki bi muy wax naan bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ci xalwatu boobu nga xam ne da ko doon def te mooy def ak jaamu yàlla nga xam ne moom day tëju ab diir bu yàgg nga xam ne mi ngi ko doon defee ci jàkkay Daarul Xudoos ji nga xam ne moo ne ci penc bi Daarul Xudoos mi foofee nga xam ne fa la ko doon defee fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo waaw ba mu ko feeñoot daf yonent bi dafa ànd ak saxaaba yi waaw radiyallahu taala anhum bi nga xamee ne ni sëriñ bi gis na saxaaba yi ak seen garaad yu kawe yooyu nga xam ne am nañu ko ci la sàkkoo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu yéegal ko maanaam nag mu boole ko ci saxaaba yi mu am seen daraja waaw yonent bi nag xamal ko ne ko loolu lal xam naa ne lu jafe lay doon maa day mel ne sax loolu moom am ko maanaam dafa doon faat ndax ñoom la taxoon ñu am ko mooy jihaad yi nga xam ne doon nañ ko def ci lislaam pour taxawal lislaam ci jamono boo xam ne daal maanaam jamono bu metti la ba tax ñu ca bari wala ñi ca ëpp ñu tuur seen deret dagg seeni cër ba ñu faatu wuy ji seen borom di dund ak seen borom comme ni ko alxuraan waxe ne bul jortu ñi nga xam ne bul jortu ne ñi nga xam ne bul jort ne ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaat bu leen jortu mukk ne ñooñu ñu maanaam ñu dee lañu waaw ñooñ daal na nga jàpp ne ña ngay dund ca dëgg-dëgg fa seen borom yàlla di leen jox ay wërsëg ñu doon ñoo xam ne dañuy bëgg lool ci li leen suñ borom defal ci wàllu ngëneel ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñëwaguñ ci ñoom nga xam ne ñi ngi ci àddina li ñu nekkee ak na mu neexee ak na mu yéemee tax na dañuy mel ne ñuy wax ñii na ci àddina naan leen bu leen am lu ngeen di ragal ci li ngeen weesu wala li ngeen di dëgmal moom lépp baax waaw moom daal leen di ñëw rek ci li ñu nekk waaw wa yastabsiruuna billazina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun kon bi nga xamee ne lii am na nag muy sëriñ bi gis na mbooloo mi ak daraja yi nga xam ne am nañu ko te bëgg na ko yonent bi di wax lii sëriñ bi bëgg-bëggam bi dëgër lool daal bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéegal ko mu bokk ci saxaaba yi am seen garaat waaw bi nga xamee ne dëgër na ci bëgg-bëggam boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ko ne ko yow li la tee nekk xutbu zamaan bariwut waaw mi ngi toll ci ay ñetti weer kese te it mën naa laa taxañal ñetti weer yooyu nga nekk xutbu zamaan waaw te lii nga xam ne moom yaa ngi koy bëgg nga teg ko ci suuf waaye teewul rek sëriñ bi moom bëgg-bëggam daal moom nekk na di ko am te mooy bokk ci saxaaba yi am seen maqaama bi nga xamee ne nag léegi yonent bi gis na daal ci sëriñ bi loolu mu gis ci moom te mooy bëgg-bëgg bu dëgër boobu yonent bi daat koy xamal ne ko nag am na loo xam ne nii nag moo gën a rëy sax lii ngay sàkku moo gën a màgg loolu lépp waaye nag loolu ngir nga am ko il faut que nag day am ay maanaa day am nag ay sart yoo xam ne lañ la koy tegal waaw te sart yooyu nag bokk na ci da ngay jóge Touba gi nga xam ne yàlla da ko aar ba dara lu ñaaw du fi dugg kon gis nañ ne kon loolu man ab sart la kon mënut a ñàkk sëriñ bi génn Touba ngir nattu bi nga xamee ne nii mënut a ñàkk ci moom ndax nattu bit mooy tax lim bëgg mu am ko waaw bu ñu seetloo day mel ne natt bi koy yàlla yi teg natt boobu mooy tax loolu yi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ko moo gën a rëy te moo gën a màgg natt boobu pour mu mën a am il faut que mu génn Tuubaa te natt bit ba tey daa bokk ci sart yi nga xam ne mooy tax mu am ko waaw nga xam ne day mel ne boo ko doon xool da nga naan ak xéewal la goo xam ne yàlla da koo taxañ ci lu méttee métti waaw ni'matun fii tey niqma ndax Tuuba ginnaaw yàlla da ko aar ba dara lu ñaaw du fa dugg
li fekk sëriñ bi maa nga fa kon il faut que day génn Touba nag dem feneen foo xam ne du bokk ak Touba kon day mel ne loolu mooy wàllu baatin bi wax naa wàllu saayir waaye lii mooy wàllu baatin bi comme ni ko sëñ Blaat nettalee noonu kon nag ci weeru kor yi di ama bay chachin tolloog 1312 ci atum jullit di 1895 ci atum tubaab ci la sëriñ bi nag jugee Touba daal di jëm nag fa nga xam ne mooy suuf si Jolof bi muy dem nag kenn ku ne xam ne sëriñ bi moom ni mel moom léppam da koy bàyyi ak boroomam mooy dafa sukkandikoo ci yàlla ci dox boobu mu doon dox jëm Jolof di muñ daal nekk jàmbaar goo xam ne buurub àddina ak ay dagam ak nit ku ñuul ak nit ku weex ak kenn mënut a tax ak noo mën a mel mënut a tax ba sëriñ bi ragal la moom daal kenn rek la ragal te mooy boroomam te it xam na ne yàlla mi ngi koy jàppale yàlla mi ngi ko téyel léppam yàlla mooy ki ànd ak moom ci bërëb bu mën a nekk ak ci tolluwaay bu mën a toll yàlla mi ngi ànd ak moom comme ni mu ko waxee ci béytam bii wax ne suñ boroom mooy ki nga xam ne rek moo may xëcc di ma jëmale daal ci fépp fu may jëmale waaw moo may xëcc di ma jëmale ci boppam waaw kon moom ci boroomam la wéeru ci boroomam la sukkandiku ba tax na kon du ragal leen kon nag moom sëriñ bi am na lu ko leer am na yaqin ju mat ci ne tuuma yooyu nga xam ne daal ña ngi ko koy jëmale ñoom tubaab yi tuuma yooyu yëpp moom da caa set xanaa kay am na ci yenn tuuma yoo xam ne nii moom nangu na ko waaw maanaam nangu ne ne loolee mooy li am te loolu ma ngi koy wax ci biir xasida yi nga xam ne da cay waxante ak nasaraan yi di leen xamal ne seen tuuma yooyu ngeen ma jëmale am na ci yoo xam ne am na ci loo xam ne moom mooy li wér bu ko defee nag ñu andil leen ci lenn ci béyti yooyu nga xam ne mi ngi nekk ci biir xasida googu nga xam ne sëñ bi da ciy waxante ak nasaraan yi gis nga moo wax ne yéen nasaraan yi yéen ñi nga xam ne seen réer tax na ngeen di def yàlla muy ñett yàlla mi nga xam ne amul doom amul baay yéen de yéen a ma génne sama suuf di wax ne man day jaamub yàlla la boo xam ne nii damay jihaat te it yéen a ngi jorte ne ay këno mi ngi fi noonu te kenn ku nekk ci yéen am nag mbañeel ci man am nag ak coxarte goo xam ne nii mi ngi koy feeñal waaye maa ngi leen di xamal ne seen wax jooju day lu wér a wér la seen tuuma jooju day lu wér la man day jaamub yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy jaamub yàlla bi te mooy ki nga xam ne mooy santaakatub yàlla di yonente bi alayhi salaatu wasalaam dama koy liggéeyal seen wax jooju ngeen waxit ne man damay jihaat da ngeen xam ne lu wér a wér la ndax man maa ngi jihaat te yàlla rek tax waaw waaye sama jihaat nag maa ngi koy teg nag ci xam-xam waaw damay jihaat ci xam-xam ci ay xam-xam ak ragal yàlla nekk jaam buy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla moo may seer ci lii ma wax man daal ab jaam laa jaamub yàlla laa buy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yonent bi mooy ki yàlla jiital mooy ki nga xam ne moo ñu ramm te mooy ki nga xam ne rek moo may seere ba tey yàlla na yàlla def salaatu wasalaam ci moom kon sëriñ bi saxal na bu wér a wér ne saxal na ci fang maanaam ci lu leer ne la ñu jëmale ci moom ci ay tuuma te mooy tuuma nekk jaamub yàlla buy jaamu yàlla di jihaad ci yoonu yàlla comme jihaad gu jëm ci xam-xam ak noonu moo ko ragal yàlla boole ci di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom weddiwu ko nee na mooy li am waaye nag nasaraan yi ba tey ñi ngi jortu seeni njort rek ñoom ba noppi yemuñ ci jot waaye dañuy ñaawal njort waaw dañuy seet na mu gën a ñàng rek moo tax gis nga sëñ bi di wax fii ne saytaane mi nga xam ne mooy war mbindeef yi waaw maanaam di leen
dugal ci loo xam daal la ñuy jàpp ne loola mooy li wér te dara wéru ja seytaane moomu moo nax nasaraan yi ba tax ñuy def li ñuy def waaw seytaane moo leen fexel ba tax seen xel nekk ci yooyu ñuy nekk di jortu ak di jortu lu ñaaw waaw te la ñuy jort lépp ay war la kon ñoom dañoo jortu rek te alxuraan gis nga wax na ne li ñuy wax lépp amuñ ci xam-xam njort rek la ñuy def maanaam ñoom dañuy topp njort rek te njort nag bu dëgg taxawee njort amatul njariñ waaw te bu ñu delloo sax ci xadis dañuy gis ne solution day wax ne maa ngi leen di wattandikuloo njort ndax njortu mooy waxtaanu xel bi nga xam ne moo gën a mën a fen mooy mën ngay jort loo xam ne da nga koy jort di ko xalaat mu mel ne dëgg la te fekk dara lu ci dëgg kon ñoom dañoo njortu ne sëriñ bi dafa ngànnaayu ngir xeex ak ñoom ci jaasi ak ci ay kano ak ci ay fet ak ci ay xeej ak daal lépp loo xam ne rek doole la waaw maanaam ay jumtukaay la pour xeex waaw waaye sëriñ bi amul dara lu mu ci dàq waaye ñoom ci saar wala façon biñ ko jorte ñoom ne moom la sëriñ bi yor muy ngànnaay zahir yooyu ma wax léegi demewut noonu waaye sëriñ bi moom ngànnaay baatin la yor yoo xam ne nii moo gën a am doole yooyu nga xam ne ñoom ñii ngi jàpp ne mi ngi fi sëriñ bi maanaam ñoom ngànnaay yi jàpp ne mi ngi fi sëriñ bi ngànnaay yi sëriñ bi yor sax moo ëpp doole yooyu ci wàllu baatin waaw moo tax sëriñ bi moom lañ koy tuumaal dàq ko ndax wéetal yàlla boroomam moom la jàppe ne mooy jaaseem alxuraan ji moom la jàppe ne mooy li nga xam ne nag mooy maanaam mooy ay kanoom xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ay fettam waaw banqaas yi mooy ay banti fettam maanaam xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ay xeejam waaw noonu daal la ko lime li koy wax xibaar yi ci noonu yi mooy tasawufu saaf yi te mooy tasawuf ju sell ba ci la mujj wax ci biir xasida googu moom daal noonu la ko leerale kon ci condition yi nga xam ne wax naa ko mooy ci maanaam ci tolluwaay yi ci la sëriñ bi daal di sànce nag bërëb bi nga xam ne mooy Mbacke Bari nga xam ne mi ngi soree Touba ci juróom benn fukki kilomètre sëriñ bi nag am na fa ñetti weer yu tegal ñeenti fan muy Mbacke Bari yàlla def nag la xew ci digganteem ak nasaraan bi nga xam ne dañ ko tuumaal dal ay tuuma yoo xam ne dara wéru ca te tuuma yooyu moo sabab ñu génne ko ci bërëb boobu nga xam ne moom la sañcoon di Mbacke Bari nga xam ne comme ni ma ko waxee woon rek jàng ak jàngale jaamu yàlla rek moo tax mu sañc ko ñu daat ko fay génnee nag yóbbu ko nag ci ay dul waaw ci ay île yu lëndëm te mooy île yooyu ñu ko yóbbu woon nga xam ne moom borom Ndor avant loolu dafa yónnee sëriñ bi ab leetar di sàkku ci sëriñ bi daal mu ñëw wuy si ko waaye sëriñ bi moom ndigalul boroomam rek lay xaar waaw ba tax na bi ko borom Ndar bindee leetar boobu di sàkku ci moom mu ñëw wuy si ko sëriñ bi moom dafa daal di yebal maam Cerno nga xam ne mooy rakkam di loxol nday jooram di Cheikh Ibrahima Fati nga xam ne musta wuuteeg sëriñ bi te loolu sëriñ moo ko bind musta juyoog sëriñ bi ci ndawam musta juyoog sëriñ bi ci magam musta wuuteeg sëriñ bi ci lenn maam Cerno mii di rakki sëriñ Touba moom la sëriñ bi yebal ci borom Ndar ngir mu jottali borom Ndar li nga xam ne sëriñ bi nekk na ko daal maanaam daal tolluwaay bi sëriñ bi toll fekk na booba nag ñi nga xam ne
dañuy rambaaj di jaxase diggante sëñ bi ak borom Ndar jaar nañ fa daal ca borom Ndar ba wax fa lañ fay wax lépp rek ngir bëgg a jeqi fitna. bi nga xamee ne nag borom daaru dem na nga xam ne sëñ moom ñëwul loolu nag naqari borom Ndar waaw ñàkk gi sëñ bi ñàkk ñëw yabal rakam ji loolu naqari ko tax na mu daal di waajal nag maanaam ab xare maanaam daal mu daal di yabal ay soldaar ngir ñu dem jëli sëriñ bi nag ci xare fostu daal nga xam daal dañuy dem daal di jëli sëriñ bi ci doole. waaye nag bi nga xamee ne sëriñ bi xam na loolu yi nga xam ne mooy li borom Ndar nar ci la sëriñ bi daal di yónneewaat nag maam Cerno yoonu ñaareel waaw maanaam mu yónneewaat borom daaru ci borom Ndar. yàlla def nag borom daaru daal di dajeek ki borom Ndar yónni woon mu dajeek moom fa nga xam ne nag mooy jeewal te mooy commandant bu ndaw bi mu dajeek moom jeewal nga xam ne boobu ñoom daal ak ñamu àndal moom commandant boobu ak ñamu àndal di ay soldaar ñi ngi doon ñëw pour jël ci sëriñ bi ci doole. bi borom daaru dajeeg moom foofu ci jeewal nag la ko daal di leeral moom borom daaru mu leeral commandant bu ndaw boobu ngant li nga xam ne moo téye sëriñ bi ba daal di wut ñëw façansa comme noonu nga xam ne rek noonu laa ko waxee woon comme ni ko sëñ Basiiru andee rek ci minal baaxil xadim nga xam ne dafa wax ne sëriñ bi daal di yónniwaat Ibrahim ñaareelu yónnee ngir mu leeral leen ñoom tubaab yi ne li ko téye ngant rek la waaye su fekkee am nañu soxla ci moom fi mu ne nii mën naa daal di ñëw waaj na ba jëkk kon jërut ñoom ñu yàq seen alal ci di waajal ay ab xare te fekk lu ñaaw moom nekku fi xañ na ay rambaajkat rek ñoo fa jaar yàq deru sëñ bi ba borom Ndar la mu dégg ñàng lool ci moom ba tax mu jël décision boobu waaye sëriñ moom aw ay wala guerre wala yu mel noonu nekkul cim xelam. moo tax nag ba mu yónnee borom daaru pour leeral ko lii pour mu dem leeral leen lii maam Cerno ñëw daal di dajeeg ñoom foofu nga xam ne mooy jeewal kon loolu wax sëñ Basiru nga gis na kon maam Cerno ku ñaw la ku yewu loolu tax na mu gaaw a xam li nga xam ne nii rek ñoom rambaajkat yi ñi ngi koy fexe ñoom ñi nga xam ne ñuy complot ñi ngi koy fexe ñaw teg borom daaru moo tax mu gaaw a xam loolu te loolu li ko sabab mooy ñoom bi nga xamee ne nii war nañoo ànd ak borom daaru pour wan ko yoon wi nga xam ne fi lay jaar pour mën a ñëw ci sëriñ bi ndax bim wàññi ko xam nga booba yoon wi il faut que da ngay ànd ak koo xam ne moo lay tegtal yoon wi léegi nag ñañ ko booleel yàlla def ñooñu ñu bokk ci rambaajkat yi waaw léegi nag waxtu yu ñu waxante woon ak moom ne ko buñ ca àggee danañ mën a dem waxtu woowee ñu daat koy faussé waaw buñ ko faussé woon benn yoon sax waaye dañ ko faussé ay yoon loolu lépp nag lañ ci jublu ngir bëgg sëriñ bi mën a tardé waaw maa sëñ mag bi mën a tardé ba du agsi ci waxtu nga xam ne moom la borom Ndar waxoon borom daaru ne ko kon danaa la muñalal maanaam danaa xaar kon ba suba ci waxtu wii waaw su fekkee moom ñëw na kon amul benn jafe-jafe bu fekkee ñëwul nag ñoom danaa leen wax ñoom ñu dem directement daat koy jëli waaw loolu nag rambaaj ki di loolu la ñu xam moo tax ñuy nekk nag di yeexamtalu ngir bëgg sëñ bi daal di tardé bi nga xam ne maam Cerno ñoom jox nañ ko daan di ay yoon di ko faussé waat nag mu daal di xam ne ñii lii lañ nar tax na mu daal leen di wan gannaaw daal di tegtaloo nag moom borom daaru ci biddiw yi yàlla defit ba mu ca tegtaloo mu daal di xam yoon wa waaw comme niñ ko waxee rek ci alxuraan wa bin najmi hum yahtadun waaw kon ci biddiw yi la tegtaloo ba xam bërëb bi sëriñ bi nekk nga xam daa bàyyi fasu rek muy dox
ba nim ñëwee ci sëriñ bi. kon kooku mooy borom daaru. sëriñ bi dénk na ko njaboot gi ba muy dem ci géej gi, waaye bokk na ci lam ko dénkit ba tey xam-xam, muy sàkkoo xam-xam ak jàngale ak mbay. waaw dénk na ko njaboot gi ak waa këram ak ñëpp. lam ko dénk woon te mooy bàyyee ko njaboot git mu nekk ab xalifa bu wutu sëriñ bit taxawaay ba mu war a taxaw bépp taxaw na ko muy taxawaay bu rafet ci ak njàmbaare, ci ak xikma, ci xam-xam, ci jëf. sëñ Modou Lamine Diop Dagana ci téeréem bi nga xam ne moo tudd Irwaa'u Nadim min azbi xubbil qadim ma ngi cay seeral Maam Cerno di wax naan jërul sax nga may laaj mbiri borom daaru, ndax moom mooy ki àndoon ak sëriñ bi. noo ko mën a melal rek jàppal ne moom aw meloom romb na ko ci mbaax. waaw moom la sëriñ bi bàyyee njaboot gi, moom la sëriñ bi bàyyee bagage yi bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ci tukkib géej gi. dongoy sëriñ bi àndoon ak sëriñ bi ñoom ñëpp it, ñu mag ña ñu ndaw ña, ña cay fas ña cay fecc, ñoom ñëpp rek nga xam ne sëriñ Manoumbe moo leen jiite woon. ñoom ñëpp rek ñu daal di dajaloo lëkkaloo nekk benn, nekk ci gannaaw Maam Cerno. nga xam ne sëñ Manoumbe moomu moo wax ci waxi sëñ Modou Lamine Diop, mooy wax ba tey, moo daan dem di dikk di yee di soññ ñi nga xam ne xañ na xaw nañoo am ak gëlëm. waaw moom Maam Cerno yàlla defit mu daal di taxawaay bu rafet ci waa kër sëñ bii ko sëñ bàyyee muy doom sëñ bii, jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan ci diir bu gàtt avant sëriñ bi jóge ci tukki géej gi, nga xam ne dara ci mbirum sëñ bi yàquwut. moom daal danañ ko joxe misaal ci wàllu istiqaamata, mooy ak njub sax ci sunna. kon nag yal na ko yàlla gërëm, yal na ko yàlla fayal nu ko yal na ko yàlla fayal ko yoonu murit yi nga xam ne am na ci taxawaay. yal na ko yàlla fay ga gën a rafet. kon xam naa ñu yemale foofu band bi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.